barkeb Cheikh Ahmadul Khadim Serigne Thierno Ibrahima Diaw yàlla na Sëriñ Tuubaa yokk ay maqaamam yokk ay darajaam te taas ñu ci barkeem wajxal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawwir waxal bi arsida asalaamaaleykum mbokki murid yi mbokki taalibe yi ginnaaw bi leen nuyoo te di leen siyaara di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem kilifay yoon wi yëpp bàyyiwuñu kenn te di ko ñaanal bu dikkar Cheikh yëpp dalee ko ci babul muridina Serigne Amdi Khady Fall su ko defee rek mu yóbbaale mboole seen waaye di beral am nuyoo akub siyaara sunu kilifa di sunu wasila di Serigne Cheikhouna Diaw ibnu Serigne Thierno Diaw Pakha mi toog toogaayu Cheikh Serigne Thierno Diaw Pakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mbooleem njabootug Serigne Thierno Diaw Pakha gépp bàyyiwuñu kenn di ko ñaanal waat bu baax a baax liggéey bi nga xam ne moom la fi sëriñ bi bàyyi mu àggale ko fu kawe njortam barkeb xasaayid yi mu mel ne su ngeen gisee jataay bii nga xam ne moom lañ toog da ngeen xam ne ñi ngi dëgmal liggéey bu màgg te mooy liggéeyub alfulkul masoon ñu baaxoo ko dundal fii ci Touba ndaamaatu ngelamu daare nuuru daare ni ci ndigalal Serigne Thierno Diaw Pakha ñu tàmbali ko bu yàgg ndigal loolu nag moom lañ ñëw di yeesalaat ci kanamu Serigne bi waaye ci teewaayu ay rakkam ku ci mel ne Serigne Abdoul Ahad Diaw ak Serigne Cheikhouna Diaw waaye ci teewaayu waa ahlu xasida Hizbullahi kennal borom Touba suñu tuddee jëwriñ ji di Serigne Cheikhouna Diop day maase yóbbaale ñëpp kon su ko defee bala ñoo jox kàddu gi Serigne bi dañuy baaxoo tijji ay bayit ci alfulkul masoon ci kenn ci mbokki taalibe yi mu toog di ubbil sëriñ bi ñu doog a wéy ko ci kàddu gi huwa alfulkul mashhuun almasnuhu min adikri almasun muqaddamatun min awsul fi axsi ajrillahi taala wa rasul maghaliqu niran wa mafatihu aljinan bismillahi arrahmani irrahim qala alqadimu habdu wa huwa ahmadu la thala hinda sil jamali yuhmadu bismi ljamilillahi warrahmani annafihi arrahimi dhi ladmani الحمد لله الذي قد جعل سند مسعيا قالثا فانجعل أحمده سبحانه وأشكر وبلساني وفؤادي أذكر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ñu ngi yëkkati sunu kàddu ci ndigalal sunu xalifa di xalifa Serigne Thierno Diaw muy Serigne Cheikhouna Diaw di yëkkati sunu kàddu ci ndigalam muy kàddu goo xam ne nag kàddu gu ñu jox ndigal la ngir ñu jottali ko mbokk yi taalibe yi ñuy teewlu ak yi ñuy seetaan yépp sëriñ bi dafa waxoon ne dafa sàkku woon incha allah lim fi fekkoon waajuroom bu baax wa ñu tàmbali woon ko mook mbokki taalibe yi nga xam ne ñooy kuréelu ahlu Hizbullahi gi dañ nekk fii ci Touba Ndamaatu dañ ko doon def ci weeru koor wi nga xam ne mooy li ñuy tudde al fulkul mashhuun te Serigne Thierno tàmbali woon ko ba àndoon ko mbokk yi taalibe yi loolee la Serigne Cheikhouna wax ne moom la ñëwaat nag di ko gën a yeesalaat waaye di ko gën a dëgëral waaye yemu ci waaye da ko ànd ak nag am ci ak bëgg nag ci ànd kook nag mbokki taalibe yépp ci góor ñi ak jigéen ñi mboolem koo xam ne rek daan nga ko yëg te daan ci teew rek mi ngi sàkku ci sa jëmmu ngeen bokk ko àndaat ko daan ko taxawu ci lépp lu mu laaj rek lu mu daan laaj rek lu mu mos a laaj lu ne kenn ku ci ne rek na man cee taxaw ko dib taalibi loolu nag Serigne Cheikhouna day koo xam ne dafa sàkk woon ci ñun ngir ñu jotalal ko mbokki taalibe yépp su ko defee nag Serigne Cheikhouna moom ku ne xam na ne lépp loo xam ne Serigne Thierno da ko fee bàyyi woon rawatina mu jëm ci liggéeyu Serigne Touba moom fas na yéene ànd ko mbokki taalibe yépp kon nag Serigne Cheikhouna moom mi ngi leen di yeesalal mbégam lu mu am ci lii mu ànd ak yéen rawatina mu nekk loo xam ne da cee fekk waajuram bu baax wa tey soppeem ba mu nekkoon ci muy Serigne Thierno mu am yéeney nag àggaleel ko yéeneem ak yéeney boppam moom ci boppam moom Serigne Cheikhouna ñuy ñaan nag tey sàkku ci ñaan ci goog yi ci mbokki taalibe bi yépp ñu ñaanal ko lii ko waajuram yu bàyyee yàlla na ko àggale fa ko waajuram bu bëggoon ba yokk ci loo xam ne naalu boppam la moom mii loolu ñu ngi ko koy ñaanal tey sàkku ci mbokki taalibe bi yépp ak mbokki jullit yi ñu ñaanalal ko yàlla defal ko ci ak tawféex ba li nga xam ne moom la Serigne Touba amoon ci sëñ Mat Diaw amoon ci sëñ Touba
tam joxoon ko tam tegoon ko ci loxoy baayam bu baax ba loolee te baayam bu baax ba bàyyil ko tey jii yàlla na ko ci yàlla àggale fa yéeneem fa mu ko bëgg a àggale fépp yàlla na ko yàlla jàppandalal tam ànd ko rakkam yëpp ak taalibi yëpp loolu yi Serigne Cheikhouna doon na wax ne mi ngi leen koy seereel ne mi ngi am mbégte lool ci daje bii ngeen ko woo tam am yéene ànd ko ak yéen rawatina ki nga xam ne mooy jëwrinam di Serigne Sultan Diaw xëy na ñàkk a teew moo tax ñu jël kàddoom waaye mooy suñu jëwriñ ci gannaaw suñu Cheikhouna kon nag ñi nga waxaale ci turam ne mi ngi woo ñëpp ñu ngi ci woo ñëpp comme te it di leen ci gën a sant nag yéen ñi nga xam ne da ngeen cee nekkoon démb ak barki démb Serigne Cheikhouna nag mi ngi leen di beral yéen ñi nga xam ne yéenay ahlul Hizbullah yi nga xam ne da ngeen a yàgg ànd ak Serigne Thierno te ànd bi lépp rafet loolu nag mi ngi leen ciy wax mbégteem di leen ci wax itam li nga xam ne mooy ak cantam ci yéen te gis nañ ñu nit ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ Thierno te topp ci moom ñu nit gis nañ wax dëgg yàlla ni ngeen téye sëñ bi gis nañ it moom mii ni ngeen ko téye kon nag loolu ñun ñëpp maa ngi wax ci kàddu njaboot gi ne ñu ngi leen ci ñaanal yàlla na ngeen ci dajee ngërëmal Serigne Touba waaw di leen wax ne ñun it fas nañ yéene incha allah topp ci gannaaw sëñ Cheikhouna mu ànd ak yéen lépp loo xamante ne bii rek yéen a ngi koy liggéeyal ci yoonu Sëñ Tuubaa rek ñu fas yéene ànd ko ak yéen rek loolu daal ñu ngi ñaan yàlla dimbali ñu ci ba baax a baax wax nag dafa jafe ba tax na sëñ Cheikhouna gannaaw daa yëkkati woon digalam jox nu moo nu wax loo waaye ñun lott nañ ci wax lool waaye kon dañuy jox ki nga xam ne mooy sëñ Mortalla Thiam rek lu ci matul mu mottali ko waaye liñ bëggoon rek mooy wax ba mu baax rek kon yàlla dëppalee ngërëmal Sëñ Tuubaa di ñaanal Serigne Mountakha mi nga xam ne kuy ñaan rek war nga koo jiital Serigne Mountakha sunu sag la sunu mbégte la Serigne Mountakha yal na nu yàlla rus bàyyil nu ko fi Serigne Mountakha yal na nu yàlla rus bàyyil nu ko fi dañ koo soxla te it bu fi nekkee rek ñun sunu xel dana dal waaw yàlla ñu ngi ñaan sunu borom ci barkeb weer wi ñu dëgmal ci barkeb Sëñ Tuubaa yal na nu bàyyeeg Serigne Mountakha Mbacké ak mboolem képp koo xamante ne bii soppeb Serigne Mountakha nga ñuy ñaanal di delloo ak ñaan ci Serigne Cheikhouna mii nga xam ne moom it moo fi nekkal tey Serigne Thierno yàlla na ko yàlla dëgëral loolu it duñ dañ di ko ñaan ndax ndamam mooy sun ndam waaw kon nag suñ Mortalla foofu rek la ñuy yemani nga àggale li ci des incha allah jërëjëf mbokki taalibe yi kon ñoo ko déggandoo kàddu yaa ngoogu bàyyi ko ci Serigne Cheikhouna Diaw mi toog toogaay yëpp Serigne Thierno Diaw Pakha day mel ne kàddu yi matale na sëkk. kon ñoo ko déggandoo ndigal laa ngoogu jëm ci mboole mbokki taalibe bi yëpp mu mel ne liggéey boobu di alfulkul masoon ñu baaxoo koo dundal rek muy tàmbali ci benn fanu koor ba ca ñaar fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent fii ci daara yi nuuru daare ni bu nu sëlmalee takkusaan lay fas yéene tàmbali kon ñoo ngi ci woo mboole mbokki taalibe bi yëpp rawatina ñi nga xam ne àndoon nañoo ñoom liggéey bi te sëriñ bi dogal ne jamono ji ñi ngi ci bitim réew ak mboolem fu ab taalibe Serigne Thierno Diaw Pakha nekk rek ñu ngi la ciy woo ci ànd gi nga xam ne baaxoo nañ ko ànd ak yéen waaye du ñu fàttee tamit di ñaanal tamit suñu kilifa ga di Serigne Thierno Diaw Pakha Sëñ Tuubaa yokk ay maqamam yokk ay darajaam te taas ñu ci barkeem di ñaanalaat bu baax njabootam gi nga xam ne moom la fi bàyyi Serigne bi teg leen loxo gën leen a sàmm biir ak biti ci njiital Serigne Cheikhouna Diaw mii xalifa bi kon su ko defee rek mbokki taalibe yi dañuy tàllal loxo yi kon Serigne bi def ñaan ñu dëgmal bis ba kon hada awaanu linsiraafi lilqidam liwajhi rabbi fil baqaa'i wal qidam hada awaanu linsiraafi lilqidam liwajhi rabbi fil baqaa'i wal qidam